asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki internet bu Noreyni TV ñu ngi siyaar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm tey jii di 24 décembre ñu nekk fi sanc Aliou Ndiaye gàmm gi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mansour ibnu Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye moo koy woote at mu jot fii ci xadara bu tedd bi tey jii nag ñu ànd cee koo xam ni di Serigne Mansour Ndiaye junior ngeen xam ne doom la ci kër gi di doom si kilifa gi ñu bëgg a ànd ak moom waxtaan ak moom ci lenn sabab yi nga xamante ne ni moo waral sosu le 24 décembre fii sanc Aliou Ndiaye kon dañuy nuyuwante ak moom sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la wàccee sa wàccuwaay ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي دبر وحكم وأسحر وخط غدا الغلم بما جرى على أممه في لول علمه سوار وخلق ورتق وفتق وأنعم ورزقه بين الخلق تقسيما ثم الصلاة والسلام تاج الجمال وألبز اللباس الكمال وسينه في أطرف القتال وإن صعد عن فرقه كان مشبأ منيرا وإن صعد عن فضلك كان غزيرا أعني به محمد صلى الله عليه وسلم ونجلي مولاي شيخ سيدي أحمد تيجاني رضي الله تعالى عنه ونفعنا الله ببركته أما بعد يقول لكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi laa fay nuyu Seydi Abdullah di la ndokkeel ci bis bi de le 24 décembre di gàmm fii ci sanc Aliou Ndiaye xadaratu Mawlana Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye ñu ngi tatagal ñëpp mboolem gan ñi fi wàcc ñu ngi leen di wàcc seen wàcc waaye di ziare xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mansour yàlla yàggal ko fi lool te ànd ngërëmal yàlla ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaye ñu ngi lay fay nuyu bu baax jërëjëf alhamdulilah. waaw kay ginnaaw bu ñu nuyu wante ak yow ba pare buñ la laajoon ki ñu toogoon nii mooy kan waaw loo ñuy wax. waaw alhamdulilah fa tabarakallahu ki fi toog di Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour al khalifatul akbar Mawlana Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye toogal fi baayam ca 1963 la toog xalifa Mawlana Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye góor gu tedd googa ci mat ga ci teggihin ga ci yar ja ci lijaaba ja ci martaba ja ci wilaya ja ga mat sëkk di muqaddamatu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bokkoon ci xalifaam yi ki ko wuutu tey 1963 ba junni yàlla tey yàlla na ko fi gën a yàgg ci barkeb Cheikh Seydi Ahmed Tidiane kooku mooy Cheikh Mouhamadoul Mansour fa tabarakallahu njëlbéenam métti woon na lool mboolem góor yàlla gu ngeen di dégg mu samp mbiram jafe-jafe yëm ci mënoon a jànkuwante sunu sëriñ bii di Cheikh Mouhamadoul Mansour di sunu wayjur fa tabarakallahu jànkuwante na nag lu toll noona fa tabarakallahu ndax daa demee ni yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoo Makka yaroo Makka ba yàlla yónnee ko Makkatal Mukarram ci 40 ans ya mbokkam ya bañoon na mukk duñu ànd ak moom bàyyi tëxam ya ak lenn ca waa dëkk ba jaahili yi ñëpp ku nekkoon langoon da xeex ak yonentu yàlla Muhammad ngir bañ yonentu yàlla Muhammad loola Cheikh Mouhamadoul Mansour jànkuwante na ko fii ci dëkku baayam bii laata muy taxaw ndax demoon na ci taarix bañ tuddee dëkk bi Kër Ilo ay saay-saay di ñëw ci dëkk bii de daane néeg yi da ci saw nan dëkk bi mooy Kër Ilo taw nitu yàlla bu mag moo fi tëdd muy Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye tey fa tabarakallahu doomam ji de xalifaam de Cheikh Mouhamadoul Mansour xooloo dëkk bi ni mu ko def taaraan na ko ci mbiram jamono ba lépp looy gis ci dëkk yu mag yi boo ñëwee ci hadraat Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye da nga ko fi fekk rawatina di bis bii de le 24 décembre mu nekkoon taarix bu mag ci Sénégal ñu lay jébalaat kàddu gi Seydi Abdallah. macha allah Cheikh Mouhamadoul Mansour kàddu yi matale na jot na te leer na yaakaar naa ne képp koo xamante ne nii yaa ngi doon dégg Cheikh Mouhamadoul Mansour bu déggee sa kàddu yooyu dina xam kan mooy xalifa bi toogal fii baayam di Cheikh Mouhamadoul Mansour ibn Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye waaye ñu bëggoon a xam rek sabab bi nga xamante ne moo waral ñu sos gàmmu 24 décembre loolu lañ bëggoon a xam. waaw alhamdulilah 24 décembre ku ne xam ne li ko taxoon a jóg ci Saalum fii wala ci Sénégal ba tey jii sax boo demee ci chrétiens yi dañ koy màggal juddug yonent yàlla Iisaa ci la amee woon le 24 ak le 31 ci la Iisaa juddu fa tabarakallahu ak la ca xew yëpp taarix la du fi xaj waaye fii ci Saalum ci Njombaatu nañ ko daan defee moo di ne dañ daan ut ay gàtt da ko rey da fecc da tëgg indi ay scène musique xalifatu Mawlana Cheikh Seydi Alaaji Serigne Touré doomam ju baax ji Cheikh Mahamadou Fadal may ndigal Cheikh Mouhamadoul Mansour ne ko
24 décembre de ni koy tund bi di feetee neexul ma jëlal 24 décembre nga ci tagg yonentu yàlla Muhammad da ko ci màggal loolu moo sabab 24 bi le nga xam ne tey ñu bëri ci ay nit daanañ daje ci ay gox luy seen musique da tëgg da fecc da naan sàngara da def lu bon da def lépp lu yàlla araamal ñoom ñu nekk ci loola loolu 24 décembre noonu la meloon ci Saloum waaye tey Cheikh Mahamadul Mansour wuli na xol yi wuli xel yi wuli jëmm yi ba ñëpp nangoo topp yàlla nangoo roy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bis bii de le 24 décembre ñu ci màggal yonentu yàlla Muhammad ak mboolem lanbiyaa yi ak mboolem mursalina ak lawliyaa yi loolu rek moo tax ñu sabab bis bi nag te nam commencé woon moo tax dara xëyut sotti Seydi Abdallah amul lenn lu xëy sotti ndax nee nañ ay jën lañ njëkk a togg ci bis bii waaw ay jën lañ njëkk a togg ci bisu le 24 décembre tey dem nañ ba ñuy rey ñeent fukki nag juróom fukki nag te kon sant yàlla am na yàlla boo ko joxee sa lépp mu jox la léppam waaye boo xaajee ca dund jox li yàlla seetaan la ak sa bopp Cheikh Mahamadul Mansour nag la ma ko waxoon rek nuurun dalilun ala ma kaana yusqiluna waaw diinan wa dunya maa al umumi wa sadami fala ufaddalahu min xalqin wa fi xuluqin mil as-samawati min husni wa min karami kooku mooy Cheikh Mahamadul Mansour 24 décembre daal nañ ko daan feetee ña fi nekkoon ci njombaatu ak Sénégal mooy caaxaan ak fecci naan sàngara waaye tey dem na ba boo tuddee le 24 décembre xel yëpp dem ci sant Aliou Ndiaye adrab Cheikh Sida Hadji Ndiaye fa tabarakallahu ku dugg ci dëkk bi da nga xam ne liggéeyal yàlla rek moo am solo ñu ngi lay jëbalaat kàddu gi Seydi Abdallah. macha allah Cheikh Mahamadul Mansour kàddu yi rafet na jot na ndax yaakaar naa ni képp koo xamante ne ni dégg nga 24 décembre bu déggee sa kàddu yi dana xam lan moo waral ñu sos gàmm 24 décembre waaye sëriñ Mahamadul Mansour dafa am question boo xam ne bëggoon naa la koo laaj muy damay dégg sëriñ bi di faral di wax ni buñ wax ne taalibe bi sëriñ bi naxul taalibe bi nax na taalibe bi waaye nañ di wax ne taalibe bi naxul sëriñ bi ñu bëgg a xam Cheikh Mahamadul Mansour fan la jokk ak ñan ñooy sëriñam ndax bés bu mel ni woote ko fii ci ñombaatu tombeek décembre nga xam ni mën nañ wax ne weer woo xamante ni la foo dem si àdduna bi ñu ngi koy màggal ak ay musique yoo xamante ni teguñ ko fenn ñu bëggoon a xam Cheikh Mahamadul Mansour li waral sëriñam Cheikh Modou Fadal yëkkati 24 décembre jox ko loolu lañ bëggoon a xam ak lan la def kër sëriñam ndax dañ koy dégg léegi wax naa ko dañ koy dégg muy faral di wax naan nañ da wax ne taalibe bi naxul sëriñ bi waaye buñ di wax ne sëriñ bi naxul taalibe bi ñu bëggoon a xam Cheikh Mahamadul Mansour ban kii la am ak kër sëriñam. waaw alhamdulilah loolu dafa yàgg ci ësal la woon ndax sunu maam Cheikh Seydi Alhaji Ali Ndiaye radiyallahu anhu ak sunu maam Cheikh Seydi Alhaji Serigne Touré radiyallahu anhu ñoom ñaar ba leen yàlla boole du fii ndax sunu maam Cheikh Seydi Alhaji Ali Ndiaye wax na ko ci xasida mi ne yow man alastu lañ dajee on xam nga ma u naa la hut ba dee nga ne mes réer nga ma kon yow man alastu loola dafa sori nexul fii ci àdduna ànd googa nag moom la sun ñaari maam yooyu àndee woon ci yàlla rek tax muy ànd ak yàlla rek ànd ak cofeel ànd ak mbëggeel ànd ak yaakaar ànd goog na tey moo dem ba fa tabarakallahu Cheikh Mahamadul Mansour yàqu dara ci ànd ba fépp fu mu gis lu bokk ci njaboot ak Cheikh Seydi Alhaji Serigne Touré dana la xormaal dana la màggal dana la jox sa wàccuwaay kenn nag ci ñoom di taawab Cheikh Seydi Alhaji Serigne Touré muy Cheikh Mahamadul Fadal radiyallahu anhu ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla yokku leeram ci bar sax ak mboolem ñam fa neex ci barkeb Seydi Wujudi sallallahu alayhi wa sallam moomu nag àllaq bi ma amoon ak Cheikh Mahamadul Mansour bëgg gi ko sëriñ bi bëggoon ak bëgg bi mu bëggoon sëriñ bi fa tabarakallah loolu dafa ëppoon waaw ndax boo xoolee dañuy sëriñ bi daf ñuy nettali ci taarix ne sunu maam Cheikh Seydi Alhaji Aliou Ndiaye dëkkutoon ak sëriñam Alhaji Serigne Touré waaye bëgg bi mu ko bëggoon ak wóolu gi mu ko wóolu woon ak joxoon gi mu ko joxoon lépp fa tabarakallahu cofeel googu moo fi des ba tey te alquran daa wax ne afoo bil ahdi innal ahda kaana mas'uula nañ sàmm kóllëre yi ndax kóllëre alalu yàlla la te mooy mbokk te loola fa tabarakallahu inna allaha yuslihu fil ardi ulaikumul ghasiruna loolu nag yàlla buñ ci bokk ñuy dagg mbokkum suñu borom bi yàlla buñ ci bokk loolu nag Cheikh Mahamadou Mansour daf ko gën a rattaxal daf ko gën a neexal dafa tey fi mu ne alaqab sëñ ci Aliou Ndiaye ak Madinatu Salaam ak Daaru Ridwaan loola comme doomi ndey ak doomi baay noonu la ñu mel fa tabarakallahu kon ñu ngi xaaraat beneen question bi. waaw kay Cheikh Mahamadou Mansour kaddu yi rafet na jotale na
waaw ba wax nga ñu lu ñu bëggoon a dégg si bés bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mansour moo koy woote muy 24 décembre wax nga ñu lan moo tax ñu sos 24 décembre wax nga ñu kan mooy Cheikh Mouhamadul Mansour wax nga ñu sabab bi tax sëriñam Cheikh Mouhamadul Fadal yëkkati 24 décembre jox ko kon dafa mel ni loolu lañ bëggoon a dégg te wax nga ñu lépp incha allahu rabbi ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal yàlla yëwit lépp looy sàkku sëñ bi yàlla na la ko yàlla defal di ñaan bés bi yàlla gën fee dëgëral sëñ bi ba mu koy woot ay ati at kon nag lii interview bi ñu doon ànd ak Noreyni TV waaw nga xam ni moo télé la boo xam ne fii la ne ci kër gi fii la ne ci kër gi moo doon ànd ak yéen si ak Cheikh Mouhamadul Mansour Ndiaye junior doon ànd ak yéen si sabab bi nga xam ne moo tax ñu sos 24 décembre kon ñu ngi lay nuyu sëñ bi di la siyaar di la jaajëfal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu